way mag ñi la waaw maam Cheikh Sidi Hadj Malick tey moom la ñu tànn bëri na incha allah dinañu dugg ci weeru koor wax nga ci sehru ramadan ñu ngi ci jëm waaye tey dama tàmbalee maam Cheikh Sidi Hadj Malick tonton yaa ngi ko tàmbalee ci diggante waajuram ak maam Cheikh Omar Foutiyou Tall lan nga ko wax daa ne ko alhamdulillahi may way sayxu tarbiyatin sayxu suyooxi la kii yoona jaaraama jàmbaar jaagoog moom Cheikh Sidi Hadj ma ne ko borom bi waajal na as waay tay wu rëy te rafet waay juru tedd ba feeñal mbir ya jaaraama xam nga boo ne waay tay wu rëy te rafet boo ne waay juru sos ko kon borom bi lu mu waajal moo ko sosal boppam kon maam Faama daa feeñal rek yaa ngi dégg moo tax ma ne ko maam Faama yónnee na ay teraanga Seex Omar réel teraanga ya boole xeeb ko jaaraama mu yónni alfa magam te alfa doon wuti cër mu jox ko cër ba te baatale ko jaaraama borom bi mooy ki la waajal wax ko Seexu Omar mu wax ko alfa mu bind denc jaaraama borom bi mooy ki la waajal wax ko Seexu Omar mu wax ko alfa mu bind denc jaaraama ñu wax ne Seexu Omar mag ñi ko jox tarixa bi ñoo wax Seexu Omar message ba nanga ko jotal ca alfa boole ca joxu ko mbir ya jaaraama maam Seexu wax na ko tolluwaayu Mawdu ëllëg ak kër yow yu rëy yamu am ak mboor ya jaaraama te booba Mawdu ganeegul yan ba toog di ko xaar ànd ak ijaasa ba ak etlaax ba jaaraama maam Seexu wax na ko lool maa fii xamal rëyaayu sekere yaa ak sellaay ka jaaraama borom bi mooy ki la waajal yow Seex Alaaji Maalik def la jawri ni seex la njëkk ngay gane fii ci doon bi jaaraama léegi nag gane na àdduna secret yi alfa denc na ko màgg na jox na ko Maodo na commencé na liggéeyam ndax tariixa bi kër baay la Seexuna Tijaan mooy baay bi waaye nag doom jo am jom tabax sa këru bopp Maodo nag tabax këru boppam ndax moom responsable la sëñ Seex Tijaan Si mooy ñun ko nettali nee na Seex Ahmad Tijaan Sariif day mooy sama sëriñ waaye nag su may roy maamam directement maamam laay roy ndax xeñ ca weewa te maamam a weewee kooku kon yaakaar naa ne taalibe la waaye nag taalibe bu responsable la taalibe bu responsable la moo tax ma ne ko muy fondement bu dëgër mu dikkee tabax na këram ci biir tariixatu seex sima ba mooy sunna ak aqiiqa jaaraama béton ba leer la dam doo dañ tabaxee kër te feer bay xam ne ak taxawaay ba sunna réerunu kii yoon jaaraama wallahi
ilaha illallah. moo tax boo toogee lànk bañ ko njukkal yaa xam waaye teewul moom aqiiqa ak sunna ñoo na Maodo jaaraama wallahi dëgg la. soroori jàkka yi feelu leen di jaaraama wallahi ndeysaan. mu taxawalay jàkka nag waaw waaye nag dañ koy ma ne nag ci loolu la tënk njabootam ma ne ko béton ba leer la te feer bay xam ak taxawaay ba sunna réernu kii yeyoo na jaaraama ci loolu la tënk njabootam yar ca mag ña mu am joxoñ sariya bi aw yoonam ya jaaraama leen kat tabax baa ngi nii sunna ak aqiiqa ak njub moom laa leen teg yoon waa ngi nii bu ma ko wàcci bu ngeen ko wàcci ba naan di fekk yàlla wallahi wallahi dëgg la. wallahi allahu akbar. moo tax ma ne ci loolu la tënk njabootam yar ca mag ña mu am joxoñ sariya bi ay yoonam ya jaaraama ci laa doog ne ko aqiiqa ak sunna ñoo ne Maodo jaaraama soroori jàkka yi feelu leen ni jaaraama aas nag tal atil aqi bil aqee jëmbat li nga def pëleeri jàkka yi jokkaloo ko jaaraama bu fa jëre bu jàkka ji ne talatil aq bil aqee ndelaadam waaw. ba jëde ne ko effarisé min kay layka waaw. waaw ñu jokkaloo baati jawar yi wallahi dëgg la. waaw loolu Maodo yaa ko liggéey la ilaha illallah. moo tax ma ne ko pëleeri jàkka yi jokkaloo ko jaaraama la ilaha illallah. wallahi su ko defee nag salaatu faatiha ah. daal di wax na jaama yaatal nga yokku nga toolu seex bi jaaraama salaatu faatiha ne ko nag salaatu faatiha ne ko man nag dama lay yokk yow Maodo ndax man salaatu faatiha yaa ma yokk ci tariixa bi seex wasifa wu ngoon Maodo ko fi indi waaye wu suba la fi seex bàyyi woon moo tax ma ne ko salaatu faatiha daal di wax ni jaaraama yaatal nga yokku nga toolu seex bi jaaraama moo tax ma ne ko yaa ñaan yàlla buñ xàmmee ma ne ko yaa wax ne maa di juróomeel ñeenti gaaya ñu lim mu jóg takaayu ba jëf jëfin ya jaama mooy gaaya mooy ñan mooy ñan. te gaaya mooy xula faawul arbaak la ñu doon mu jóg takaayu di jëf ba doon ko jaaraama la ilaha illallah. loolu nag njàmbaar baax am na ci waaye nag ni melal yàlla nañ moo cay tax a yegg nag moo tax ma ne ko tànniifu yàlla nga aas moo tax nga mel ni nga mel ci biir sariya bi ak aqiiqa jaaraama moo tax nag ma ne maam Maodo daa séddee boppam yàlla dem ca ba jeex borom bi fay na ko fay gu sell jaaraama mu dellu séddee njabootam waaw. yàlla dem ca ba jeex waaw. borom bi fay na ko fay gu sell jaaraama mu dellu jël ku ko yaakaar dénk yàlla ba jeex borom bi nangul ko dénkaan loolu jaaraama imam Cheikh Sidi Hadj Malick ci Maodo. léegi nag ay ca noppal na boppam bu baax. jël na boppam dénk yàlla yàlla fay na ko fay ku sell te ñëpp teg nañ seen bët allahu akbar
mu dellu jël njabootam dénk ko yàlla fay na ko fay ku rëy ci njabootam ba ñëpp xam nañ ko. xam nañ sëñ Babacar Si xam nañ ay rakam xam nañ ay sëtam xam nañ ay sëtaatam xam nañ ay doomam xam lii askanu sant si def ci adduna bi ci réew mi. xam nga loolu dëgg dénk gëm dénkoon yàlla njabootam yàlla fay na ko de. maanaam dafa jébbal boppam njabootam. dafa jébbal boppam yàlla. jébbal boppam njabootam. jébbal yàlla njabootam maanaam ñaari jébbalu am. dafa jébbal boppam yàlla. jël njabootam jébbal yàlla. jébbal yàlla. kii nga xam ni taalibe yi nag moom mu dénk leen yàlla. wallaay ndeysaan. moo tax ma ne ko mu jël ku ko yaakaar. dénk yàlla ba jeex. baram fe na fa nangul ko dénkaan loolu jaaraama moo tax kenn génnul ci sariya. ndax moo leen dénk yàlla. wallaay ndeysaan. kon noppal na boppam. baax. moo tax ma ne ko demal Tiwaawan bisu mawlid ku nekk di ñëw nga seetlu tant yo léppay Maodo jaaraama. ñaata million ci tant. yee ca kër ya. kër gu nekk yee ca kër ya. ak yee ca palaas ya. yëpp di Maodo. yëpp di Maodo de. kese. moo tax ma ne ko ak kent war na la. ndem Tijaan nga dellu ci aas. muy lépp ñëpp te seet de kër ya jaaraama. moo tax ma ne ko nga teg ca leen. loo ci teg. ba tax nu war la ko sant. ñun taalibe yi. yaa ñaan yàlla buñ xamme kuy sa taalibe sa njaboot. seene sell na aas ya yoo nga jaaraama. la ilaha illallah. moo tax ma ne ko jaama ma Maodo. Njoogu faama jaaraama. wàccoo nga kula yaakaar Maodo jaaraama. ku la ne sama taalibe sama njaboot bu leen kenn xàmmee. kooku wàcce naa kooku yaakaar. wallaay dëgg la. daal na télé bi puus. wallaay ndeysaan. moo tax ma ne ko jawrin ju mel ne ki yow. seex am ko doy na ko ndam. sagal nga amada naal maktoomu jaaraama. ñaaraam. ban ak ban. sëriñ. ak taalibe. Maodo nekk ci digg bi. di taalibe bi seex. di sëriñu gaa yi. gaa yi sant ko seex sant ko. la ilaha illallah. ñaaraam. ñaaraam. ñaari nekk taalibe wala nekk ab sëriñ. dafa nekk sëriñu taalibe yi. waaw. di taalibe seex. di taalibe seex nekk na sëriñ nekk taalibe. nekk sëriñ nekk taalibe. moom seexay sëriñam. waaw waaye nun mooy sunu sëriñ. waaw nun gërëm nañ ko seex gërëm. ndax ku ci nekk la waay ceew def na ko. ndeysaan. moo tax ma ne ko jawrin ju mel ne kii yow. seex am ko doy na ko ndam. sagar nga amada naal maktoomu jaaraama. moo tax xam nga damaa jël sax. ndax damaa jël sax. jël bi dama ko jël. waaw. kon Moustapha toppal nga gindi ndax dama ne ko. maa ngi ne ko. ba tax na maa ngi ko yaakaar. yaa ngi digloo sax Moustapha. moo tax ma ne maa Maodo daa séddee boppam yàlla dem ca ba jeex. borom bi nangul ko dénkaan loolu jaaraama. mu dellu sédd njabootam. yàlla dem ca ba jeex. borom bi nangul ko dénkaan loolu jaaraama. egu sel léegi ba tax na maa ngi ko yaakaar. ñëpp mel ne ki aas. selaayu yéene ka moo tax Maodo jaaraama. mag ñu mësan génn ci ñi Maodo yar rek di Maodo. waaye yéenam ju sell tax. waaw xoolal njaboot ya mu am. ga mu am. seen cër ya lay na tellaw. paw boroomam nga moo rëy Maodo jaaraama. nan xool yi doom yi mu am. ak sët ya may ya ñu am. tawfiixu yàlla ga feeñaan Maodo jaaraama.
demal Tiwaawoon demal Tiwaawan bisum mawlid ku nekk di ñëw nga seetlu tant yi léppe Maodo jaaraama waaw ak cant war na la neem Tijaan nga dellu ci aas mooy léppi ñëpp te sedd kër yu jaaraama yaa ñaan yàlla buñ xammee kuy sa taalibeeg sa njaboot seene sell na aas ya yoo nga jaaraama jaaraama ma Maodo njoogu faama jaaraama waccoo nga akkula yaakaar Maodo jaaraama jawrin ju mel ne ki yow seex am ko doy na ko ndam sagal nga amada naal maktoomu jaaraama yaa ñaan yàlla buñ xammee waaw waaw xam naa ne kenn mënu laa rek ndax sa cër dafa foor xanaa nu topp la boole sopp jaaraama léegi nag ñu ngi wax ay jaar-jaaram ci réew mi foofu lañ bëgg a duggaat moo tax ma ne ko ci ndaal nga sampe sa kër maanaam denc soxna laa bëgg a wax ay samp kër gi mooy teggin bi muy soxna Roqaya Njaay formé fa mag ñu sa kan ci réew mi jaaraama mag ñu bari it fa lañ ma fekk nga formé leen def ci ñoom lu ne nga bari foo jaar ci réew mi muy sa aqaba yow roy nga yeneen bi ci jaar jaar sang jaaraama aqaba awul la dal aqaba ula wa baadu yabun wa baadu sa jaaw si taani bil jale wallahi sa xilaas ga wallahi maanaam te jaayante ga aqaba yonent bi muy woote da daan dem ci foire yi léegi nag di fa wax yàllaa ma yónni comme ni borom marsis bëgg marsinim jale la bëgg woote bi wuyu sil ko moo tax muy dem ci marché yi ak foire yi bu njëkk ba mu fa njëkk a dem nag juróom-benni nit jóge nañ ci foire ba dëkk Madina jébbalu ci moom waawun la dal aqabatil ula bu ñaareel ba fukk ak ñaar bu ñetteel ba nag mu gën a yokk andi na ko ñaari jigéen ak juróom-benn fukk ak ñett sintaani bil jalami téemam sax Seydil Hadji Malick aqaba yooyu Maodo aqaba yooyu nag yonent bi doon def Maodo ko cee roy dem na fu bari ci réew dem na Kokki nekk na Kër Basin dem na Njaarne doo ko mujj Tiwaawan waaw dem na fu bari ci réew wallahi mbaal ba dem na fu ne waaw dem na fu ne aqaba yooyu nag mu roy ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ma ne ko te dëkk bii di Tiwaawan yaa ko soppi bu wér yaa dàq ceddo ya lal mbalaan ya jaaraama si nga Tiwaawan waaye soppi nga ko nag nga xëy ko soppi mu mel ne Faas te kenn du ko miim te lépp say taxa waaye sang jaaraama wali wursal mursal ka aas yow sell ngay taxawaay sa benn njaboot mënu laa fay sang jaaraama suñ jant gi bu demee bis biñ day dëgëraat ndax du njeyel yaa ko def ci réew mi jaaraama Allah sant nan ay wóor na ma ne dan ko bu demee ci bis biñ ci duñ ko rëccu déedéet nii la ñuy taxaw ñemeyaat ko ndax sa jëf la radiyallahu taala Allahu akbar moo tax ma ne ko jaaraama maam Maodo maame Moustapha suñu moom yeyoo na cant ci mboolem gox yu jaaraama wallahi njaboot yi tàmbali na fukkeel benn boo ma sa def mu kerkeraan ba ci seer yi song jaaraama tey luñ de déedéet sa tëg sataan ku nekk jóg na
ne sama adara maam bi dana ma jaral lu nekk yàlla yàlla fayal nu leen amiin yaa rabbal alamin amiin inshallah amiin allah akbar la ilaha illallah moo tax ma ne ko jaaraama jaaraama maamaas loolu yey na ci yow jaaraama jaaraama waxale leen ma jaaraama wallaahi ñun ñëpp wax na leen ne jaaraama waa YouTube it booy yéen ñëpp ngeen wax jaaraama maam as lu sa Pape am naan jaaraama maam as waaye jaaraama maam as Baye waaye jabaru la ilaha illallah moo tax ndax lu mu def lu mu def lu jar mu jaaraam mu def mu defal lu jar jaaraam mooy daa jël wilaaya ga dañ ci jël xelam mu rafet doxal ci diine ji ak ko jaaraama xam-xam ba daa muur wilaaya ak Maodo lee dina toom mu faaf ko denc te wannu yàlla jaaraama wallaahi moo tax dëgg nag am na lu daan xew am na way yu daan wax naan yaa cheikhana yaa Ahmada Tijaani xutbul wujuudi wa ni'matul akwaani waaye nañ ma ko ne xajeetal xaaj luñ koy def muñ ma ko ne xajeetal xaaj xutbul wujuudi ga de moom nañ ma ko bàyyee rek seex nañ ma ko bàyyee rek seex waaye ni'matul akwaani nag nañ ko jox Seex Alaaji Maalik loolu ma nga ko bind te wax ko ma jottalil ko moo tax ma ne ko xutbul wujuudi ga nañ ko bàkke seex ne la yaay xewal ci askan wi yaa ko sonn jaaraama wallaahi mënuñu laa fay déedéet ndax ñi nu am ñëpp tagal nga mooy yonent bi moo tax ma ne ko nga way yonent bi way yoo xam ne ñëpp a ko yéem te way ya boole cofee la xam mi jaaraama lu ñuy teggeb sang Maodo jël ko wax ko Rasuul boole xelente ci way ak xam mi jaaraama ak xeeb ko jaaraama lu ñuy teggeb sang Maodo jël ko wax ko Rasuul boole xelente ci way ak xeeb ko jaaraama ndax ni muy wayee rek ci ngay xam ne lu may yonent bi xeeb na ko ni mu ko ni muy rabal leen na mu koy wayee rek ci ngay xam ne kii li muy way lu mu ko mën a waxit xeeb na ko nga dellu way Cheikh Tidiane way wu ñëpp di yem kon njukkal la war nanu ñun njaboot yu jaaraama wallaahi mu dellu doon géeju xam-xam loolu ñëpp a ko xam du sam ya baawaan ba génn réew mi jaaraama mu sax ci jàngale bindi téere ngir na jotal woote bi yonent bi as jotal nga jaaraama ndax jotalu jotal na masha Allah jotal na kay faaw na baawaan moo tax ma ne ko mu sax ci jàngale bindi téere ngir na jotal sunna si woote bi yonent bi as jotal nga jaaraama wallaahi jaaraama na de yow sax jotal xam-xam ba jaaxal fooree réew mi ñëpp a ko yéem ci dégg xam-xam la jiito ñëpp jaaraama asiyaar na mag ñi ci jàng ak jàngale fu ñu ne a seen tariqa di ñàkki dunde jaaraama moo tax ma ne ko cofeel gi mooy li ma jéem loo tax ma sos yi le way kon maa ngi jéggulu bépp njuum te jaaraama ak topte mooy sama way fel wusoo bu ci géej labam nga leer na ci mboolem gox yooyu jaaraama borom bi ñoo ngi lay ñaan xéewali fee fa nu jëm amiin yaa rabbi nga jox ko Maodo si ak njaboot ko jaaraama amiin yaa rabbal alamin te dolli xéewal ci Moustapha sangu sang yi yóbbaale saaba ya ak njaboot yo jaaraama ak xulafaawu ya booleeg taabiina musal amiin yaa rabbi borom bi yaay ki ko man te sañ ko jaaraama asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi
wa barakatuhu la ilaha illallah yow allahu akbar allahu akbar allahu akbar alxaaji góor a sogg mi ngi lay yóbbante nuyoo boobu ba léegi mi ngi insisté xam naa ni pour dugg moom daal xam lay naa yóbbalante nuyoo wax dëgg yàlla Oustaz xam naa li may ñaan daal mooy sunu kilifa gi ngeen teralal ma ko waaw ngeen teralal ma ko waaw teralal leen ma ko waaw jox leen ko ziyaaraat yi ñaanalal ma ko yàlla ko dal fan wi mottali yéene yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen lii nii xasida bi wala poème bi mu bind moo nekk nii yéen ñi ci bëgg mën ngeen woote ci 78 204 83 03 wala 76 344 44 55 incha allah yéen ñi nga xamante ne aussi ba ngeen ko ci defal teraanga Moustapha ñu ngi lay ziyaara bu baax Moustapha Diop xam naa ne damay joxe numéro bi rek ñi nga xamante ne bëgg nañ defal teraanga sama góor gii na ngeen ko ci yónni gone gu sawar gi waaw yónni leen gone gu sawar gi wala 76 bi waaw wala 76 bi di 344 44 55 waaw mën ngeen ko ci yónnee